ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu. billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. dog bi kon dafay jàngale yi nga xam ne moom lañ lay tere nga def ko bu dee ne jàppoo. voilà dafa am mbir yoo xam ne boo jàppuut kenn du la may nga def ko. dégg nga te boo ko defee it te jàppoo it dadul sax rek baax waaw amoo sañ-sañu def ko te boo ñaajoo nit nga def ko te jàppoo du njàpp maanaam loolee nga def noonu du baax mbir yooyu nag moom la lay jàngal fii. moo tax mu ne faslu leeb teqale la fii maa ca la nga xam ne yam naw dana tere fian duxoo ak defam yum naw def na tere fian duxoo ne xëy wu dooyin ci lu dul njàpp. nee na dog bi dafay jàngale mbir yi nga xam ne boo jàppuwut doo ko mën a def dañ la koy tere waaw dafa am ay mbir yoo xam ne bu dee ne yoroom njàpp kenn du la may nga def ko te boo ñaajoon def ko te jàppoo it loola du baax. laysa li xayri mutawaddi in déddi ñeel ku dut aji jàpp salaatun julli wala tawaafun du ceegi ne wër kaaba wala nga ne wala tawaafu bayti man du ceegi ne wër kaaba ka nga xam ne yuuli dana méngale asilaat xeewal ya. nee na koo xam ne jàppuloo doo mën a julli n'importe quel julli nag waaw julli gu mën di doon xëy na buñ demee ci tiim danañ leeral waaye daal jàppal ne ku jàppuwul doo mën a julli waaw boo jullee it julli ga du baax du wér kon pour julli gi mën a wér faaw nga jàpp. wër kaaba boo demoon màkk di wër kaaba ga dañ cay sart nga amee ak laab pour wër ga mën a baax mën a wér waaye boo yóriwut woon ak laab ba pare dem di wër kaaba ga wër googee ngay wér du mën a wér. kon boo wëroon kaaba ga it te yoroom njàpp wër googee nga wër du mën a wér maanaam du baax. ka massi mushafin mel ni ki laalub kaamil xul waxal aw jildin wala ab der la xoo ñeel ko bi noxoon ci bant aw bi saw bi wala ci ab yére mbalaan aw naxwin wala nuroog la xoo ñeel ko. nee na it laal ab kaamil waaw kaamil boo xam ne dafa mat nga laal ko te yërewam njàpp déedéet loolu dafa araam kenn moyu la ko pour nga laalub kaamil da nga war a jàpp. wala sax laaloo kaamil ba def waaye der ba ko ëmb xam nga mag ñi dañ daan defar der nii def ko saaru kii yooyu ñuy def kaamil yi di ko def ci seen biir ci biiram der boobu sax nee na boo yorul njàpp der boobu yi ëmb kaamil bi sax duñ la may nga laal ko. wala sax nga jëru bant de ko ca laal nga ne man kat la yorumam njàpp kenn mayu ma laal kaamil bi waaye nga jëru bant laale ko ca waaw wëlbati bi am paas booy xool wala yu demee noonu wala nga jël ab yére wala am mbalaan mu ko muur nga laal ko ca dégg nga wala daal noo ko mën di laale dañ ko tere daal dim mi laalu kaamil moom dañ ko tere moo xam da ngay jëlu bant di ko ca kobos moo xam da ngay jëlu findi feer wala da ngay jël loo mën di laal daal lu tax ci kaamil ba moom loolu dañ la ko tere dégg nga faaw rek nga jàpp ji doog a mën a laal kaamil bi. kon nee na la julli mënee su ko te jàppoo wër kaaba mënee su ko te jàppoo laalub kamil mënee su ko te jàppoo laakin na masal jus i nag waaye laalub xaaj nag juwi sa dagana leef na def dagana leef na ko indal fondement borom xamam ya man nga ne sax laakin na masal jus i man waaye laalu xaaju koo xam ne temps la maa xam lu na fii ci moom jubuy sa daga na leef na ko indal fu na maa fa borom xamamee faxat dong. nee na nag bu dee ne kaamil ba moom matut maanaam dafa manqué matut ab kaamil waaw ab xaaj la li ñuy wax ab partie la rek mais du kaamil ba yëpp. nee na bu dee kuy jàng moom nga xam ne dafa nekk ca daara jay jàng wala mu nekk ca école bay jàng alquran wala daal ab donga ci gàttal kuy jàng rek kuy jàng alquran wooñ nag yow mii dem nii rek sa xel dem ci alquran wala ngay wax xaf di jàng déedéet kuy jàng daal ab donga waaw may nañ ko ab donga buy jàng
mu laal ko te du amem njàpp waaw damay bañ bu mën la may nañ ko kuy jàng kuy xamlu nga jàpp ne moom mën naa gën a yaatu ci ab donga déedéet waaye koo xam daal loolu amul maanaam kuy ab donga daal koo xam ne maanaam day jàng alquran pour mokkal ko waaw kooku nag mën na nekk ca daara ja mën na nekk ca école ba mën na nekk sax këram waaw waaye ate donga la am ndax day jàng alquran ngir mokkal alquran nga xam ne kooku tout le temps mën nay laal kamil mën nay laal alquran bi nga xam ne daanaka suba ngoon bu dégg bëccëg da ngay gis ne day taxaw téere bi kooku boo ko bëggee ne saa yooyu laal alquran ji da ngay yorum jàpp kooku da nga ko sonal moo tax kooku may nañ ko lu matutub kamil loo xam ne manqué na kamil waaw mu laal ko donte ne yurutum njàpp danañ ko ko may wallawxu alloo ak allooja kalkitaab wallawxu allooja kalkitaab mi ngi mel ne téere ba fi taxrimi ci araamal ga li xayri dil wudo yi ñël ko du borom njàpp yaa xam mi yow sama xarit waaw nee na bu dee alloo it wala ardoise li ñëw ardoise mooy kii yooyu ñuy bind ci école yi nee na mook téere it ñooyam buñ ne laa alquran muyuñ la nga laal ko te yoroom njàpp ñu bind ko ci kayit ak ñu bind ko ci allo ak ñu bind ko ci ardoise wala ñu bind ko fenn it nga jël kayit wooyee moom nga jël téere ba ñooyam dañ koy tere waaw boo yortum njàpp dañ lay tere nga jël ko voilà maanaa tey dañ laa tere nga laal alquran te jàppoo ab kaamil dégg nga même alquran jooju buñ ko bindoon ci ab allo wala ñu bind ko ci ardoise wala ñu bind ko ci aw kayit nii te yoroo njàpp su ñoo dem jël kayit woowee laakin waaye jus dana dagan li la si ñal ka nga xam ne yoon la mu def na ko xamal masun ak laal kada niki nii la musaxihun aji wéral muallimun kay aji xamle nee na nag bu dee koo xam ne moom dafay xamlu mooy kuy jàng alquran pour mokkal ko ak koo xam ne dafay jàngale alquran kooku may nañ ko mu jël allo wala ay kayit yuñ bind alquran mu laal ko ngir topp ko mooy wéral ko corriger li ñuy wax corriger te du amum jàpp loolu may nañ ko waaw xam nga tey fi mu boo demee ci daara yi dañuy bind alquran mën nañ koy bind ci ay allo dégg nga wala même buñ ko bindoon ci ay kaye wala ay kayit it li ñuy wax bind kamil xam nga suñ daara bi boo bindee par da nga ko koy jox mu toppal la ko topp mooy mu xool ko génnee yàq yi mooy corriger rek dégg nga yaa moom ki bind di jàng ak ki koy corriger ñoom ñaar ñëpp sañ nañoo laal allo jooji te yoruñ jàpp wala kayit yooyu te yoruñ jàpp waaw ndax ñoom dañuy taxoog loolu moo tax waaye nit njaay rek jóge fa leen nii rek ñëw rek bëgg a laal allo jooju dañ naan la demal nga jàpp ji ba pare waaw doo ko sañ te yoreewam jàpp wa masun ak laal bi wan masu ak laal bi najaasati sibyaani ci sobewu gone ya ka masil kibaari mi ngi mel ne kii laaluk mag ña fi lañ siyaani ca mooy ga nee na xale bu laalee ab kaamil te ànd ak sobe fekk na jàppul mook mag ñu laal kaamil mook mag mu laal kaamil ñoo yam waaw ñoo yam ci bakkaar ba ci mooy yàlla ga waaw ab xale ab mag maanaam mu kàllaf rek la bëgg a wax bu laalee kaamil te yorul njàpp xam nga day am bakkaar mooy na yàlla xale it bu laalee kaamil te yorul jàpp moom it mooy na yàlla waaw kaamil moom dafa diis alquran ku koy laal danga war a yore am njàpp boo ko laalee te yoreewum njàpp mooy nga yàlla muy xale bi muy mag mi waaw lu dut lee ñu la mayoon daal lee nga xam ne moom daf koo génne woon ci régal bi mooy koo xam ne dafay jàng wala kuy jàngale waaw dégg nga kuy jàng moom may nañ la nga laal alquran te yorewam njàpp maanaam bu dee ne matut nag moo tax ñuy wax bu dee kaamil bi manqué na
lakinnamal ismu waaye bàkkaar ba alal munaawili yor na aji jottali jeeja fala takun bu nekk kon munaawilan di aji jottali ko yaa say réew sama aji laaj waaye nag nee na xale moom bu laalee kaamil te yorul njàpp yow mi ko yónni dégg nga yow mi nga ne ko jox ma kaamil bi yow yaay am bàkkaar ba waaw yaay moom bàkkaar ba waaw wala yow mi mu ko jël ci sa kilifteef te nga mënoon a fexe ba du ko jël dégg nga yow yaay amee bàkkaar ba nee na kon loo ci kaw loolu gannaaw ba mbir mi noonu la demee bul wax kenn ne ko jot li ma kaamil te yorutum jàpp dégg nga ndax gannaaw ba boo ko waxee bu la ko joxee moom xale bi yow bàkkaar bi yow yaa koy gàddu yow mi ko yónni kon bu boobaa loolu moom benn nga bañ ko yónni wala boo koy yónni it fekk mu yorum njàpp wa man yusalli ku julli abadan ba faaw bila tuxrin ci ludul ak laab bila daruratin ci ludul lor it fasoo fisqin borom ak caay-caay la ba daa feeñ nee na koo xam ne dangaa julli te laaboo maanaam yow da ngaa waroon a jàpp woo ba pare nga dem di julli ci waaw tiim wala yu demee noonu daal di julli te amoo ca benn ngant nee na kooku ab saay lañ lay jàppe ab kàccoor waaw ab kàccoor lañ lay jàppe yow nga dem julli ji te dégg nga maam jàpp woo ba pare dem di julli te lay sa loxo di ko jël bi daalika tayammu ci boobale tiim yow man xiyaamati ca bis penc ba si waa jahannam nee na tey tiim boobee mu tiim julli da ngay gis am da koy def maanaam yàkkamti nii rek wala ñëw tardé nii rek daal di tiim rek daal di taxaw julli déedéet tiim dafa war a am lu tax ñu di ko def loolu dana ko jàngale ci kanam waaw lu mel ne ngant waaye jékki-jékki nii rek di tiim nii te amoo benn ngant loolu nee na ku ko def ab saay la te it si tiim boobee bu yemal xëyaamee yàlla du ko ca fayee dara lu may sawar loolu nag musiba la nga tiim ba pare ñu jël tiim boobee nag moom di la ca lakk loolu ëpp naa def dégg nga kon ahasana yàlla nañu musal allah yàlla minal xusaani ci perte wa sharri iblis ak ay iblis madal asmaan ci jamono nee na kon yàlla nañu yàlla musal ci perte kat mooy yow léegi yow tiim bi moom def nga ko waaye xam nga tegoo ko ci digal waaye pertaange la ndax def nga ko ba pare amulu la benn njëriñ xanaa lor la sax la mujj def waaw kon yàlla nañu yàlla musal ci perte yàlla nañu yàlla musal ci ay iblis ci jamono bu ne ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu